salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Real Madrid dal dañuy communiqué xam la ne kii di Xabi Alonso dal dinay nekk seen coach gannaaw bi ñu amee woon déggoo ay bés ca gannaaw fenn nii mbir ma officialisé nañ ko voilà tey jii ñuy wax yéen bu ñu laajee kan mooy coach su Real Madrid neel kooku di Xabi Alonso suba nag lañ koy présenté loolu la ñu koy di xibaare xamal suba la ko Real Madrid di présenté moom nag li nga xam ne mooy contrat ba ñetti at lay doon dina dem ba 2028 kon loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar bi lu mooy loolu it ñoom waa Real dinañu dal di dégg nga maam song ko nga xam ne mooy Carreras bi nga xam ne temps yëpp ñu ngi pose ci ay mbiram li ko waral Benfica dañu war a jouer final bu am solo muy coupe bi nga xam ne voilà coupe Portugal la moom la ñu war a final voilà loolu la léegi nag tey jii la ñu war a jouer final boobu su loola weesoo rek ñoom waa Real dinañ jéem a finaliser transfert kooku ñuy wax Álvaro Carreras muy ab latéral gauche bi nga xam ne ay fan ci ginnaaw doon ngeen dégg ne ñoom waa Real dañu ko bëgg Arda Turan bi nga xam ne ancien joueur Barcelone la ak Atlético de Madrid moom bi nga xam ne waa Turquie la jamono bi moom la ñu tabb moo nekk coach bu Shakhtar Donetsk Arda Turan xam nga moom mu ngi woon foofu la ci Turquie ba amalam li nga xam ne mooy wàllum coaching ni nekk dal dinay jël club bu mag bu toll ni Shakhtar Donetsk fële ca Ukraine nga xam ne club bu ñu ràññee la muy faral di teew Europe voilà di jouer ci ay Ligue des champions yeeg compétition yu mag yi daal Shakhtar Donetsk kooku nga xam ne mooy Arda Turan bi nga xam ne ñu ngi ko gën a ràññee foofu la ci Atlético de Madrid moo doon seen numéro 10 bi Arda Turan boobule jamono bi moo leen war a tàggat bu na sukkandikoo kon gars yi ci tas xibaar yi Rodrygo bi nga xam ne joueur Real Madrid la nga xam ne temps yépp footballul ndax blessure bu mu amoon tax na ba kat jamono bi kii di Carlo Ancelotti del dina koy dégg maam écarté mënul bokk ci li nga xam ne mooy match yooyu Brésil di waajal ci bés yile voilà moom Rodrygo kon wér-gu-yaramam mayagut ko mu football looloo tax kon Ancelotti bi nga xam ne war na jouer ay match mu njëkk ak Brésil ci fan yile voilà kon kooku nga xam ne Rodrygo du ca mën a bokk ba nu sukkandikoo kon gars yi ci taskatu xibaar yi sànq ñu ngi leen di wax ni Alonso dafay dégg maam dañ koy présenté comme coach Real Madrid jamono bi ñoom waa Leverkusen am nañu ko koy remplacer mooy kii ñuy wax Erik ten Hag bi doon tàggat Manchester United jamono bi moom moo war a jël équipe boobule ñaari ati contrat la ñu Fabrizio Romano xamal ne moom lay war a signé voilà ni ki suba nag lay doon ci lundi bi ci lay dégg maam dal di signé contrat boobu ak ñooñu di waa Bayer Leverkusen moom kooku ñu wax Erik ten Hag bi nga xam ne Ajax sax bëggoon nañu ko ancien clubam bëggoon nañu ko dégg maam mu dal di delluwaat foofule waaye kon mujj naa tànn te Allemagne signé ak club boobu di Leverkusen Serie A bu Italie ki nga xam ne moom la ñu tànn moo nekk best midfielder mooy kooku ñuy wax Tijani Reinders la ñu dal di tànn Hollande la militaire bu xarañ bi nga xam ne jamono bi ñii di waa City ñu ngi koy topp ba ku signé kon mën nañu jàpp ne moo nekk meilleur milieu de terrain foofu la ca Serie A bu Italie voilà meilleur milieu de terrain boobu nag moom la Man City bëgg récupérer yóbbu ko ndax dañoo bëgg ko remplacer kooku ñuy wax Kevin De Bruyne te kii nga xam ne mooy Tijani Reinders bii moo leen ci dal di doy nekk meilleur milieu de terrain comme ni leen ko waxee kon lu nekk élément boo xam ne ñii di waa Milan bu ñu ko ñàkkee voilà dina dis ñoom loolu ndax Milan bu ñu xoolee atum ren bii rek duñu dem Europe voilà Ligue des champions Europa League Conference League yëpp rek ci ne leen ndeysaan kon foofu ñu dellee dégg nga maam renforcer waat bu ñu bëgg a dellu Europe seen élément yu baax yi de bu demee te signé waatuñ gëm naa ne dinañ yéex a dellu Europe voilà Reinders daal demagul ca City waaye ñu ngi koy topp ndax City xam ngeen bëggoon nañ fi kooku nga xam ne moom la ñu wax wala Florian Wirtz waaye dañu ko mujjee bàyyi ndax dañu jàpp ne dafa cher ba kooku sax fi mu ne nii Liverpool la gën a jege ci kaw loolu nag ki nga xamante ne mooy Tijani Reinders bi lee moom la City bëgg signé Kevin De Bruyne boobu nga xam ne moom la ñuy wuutal kuutal nga xam ne dafa war a jógee foofu la ca City danañu kat Napoli da koo bëgg Napoli bu kooku ñuy wax Antonio Conte ñoo bëgg ki nga xam ne mooy Kevin De Bruyne bi nga xam ne dafay jógee Manchester City agent libre la nag bu ñu ko bëggoon signé day koppar du leen ca war voilà loolu nekk loo xam ne ñoom waa Napoli bu ñu ko amee dina nekk beneen yokkute pour ñoom ndax bu ñu xoolee ñoom atum ren bi rek saison bu baax la ñu def nekk champion foofu la ci Italie war a dem Ligue des champions yaakaar naa ne bu ñu amee ku mel ne Kevin De Bruyne ci digg bi dina leen dimbalal lool ndax am na expérience te xarañte ba léegi dese na ko moom Kevin De Bruyne donte ne commencé nay mage waaye nag ba léegi nii mu ngi dese ay paasam ak i dóoram moo tax ñooñu di Napoli kon bëgg nañ ko ba nu sukkandekoo kon gars yi ci taskatu xibaar yi English Premier League ba nag tey ji la ñuy joué journée bu mujj ci li nga xam ne mooy championnat ba muy match yoo xam ne day li nga xam ne moom lañ cee wut mooy wàllum qualifié Ligue des champions wala boog Europa League ndax suñu xoolee sax bu dee wàllum Ligue des champions bi nga xam ne fa la xëccoo ba gën a mittee mën nañu jàpp ne Manchester City jàpp kii di Newcastle United Chelsea Football Club Aston Villa ba ci Nottingham Forest muy juróomi équipe di wut li nga xam ne mooy ñetti place voilà ñetti place la ñuy xëccoo ñoom juróomi équipe yi le City nag moom Fulham lay footballal Newcastle war a jouer ak Everton Chelsea Football Club Nottingham Forest waaye Aston Villa Manchester United loolu mooy li nga xam ne mooy match yi ci kaw loolu nag ñu gis ne final bi mu ngi war a dox diggante Chelsea ak Nottingham Forest ndax xam nga li ko waral mooy match boobu voilà ñi nga xamante ñu di waa Chelsea dafa bëgg a dem ñoom waa Nottingham Forest bëgg a dem te ku nekk ci ñoom dóor moo lay tax a jàll Chelsea nag moo jiitu tuuti ndax benn point lay jiitoo Nottingham Forest waaye final la boobu mooy bi ci gën a metti ñeneen ñi xëy nga mën a jàpp na ña ñuy dajeel ku yéen a mën na dóor ndax City mën na dóor Fulham Newcastle mën na dóor Everton waaye itam ki nga xam ne mooy Aston Villa xëy na mën na dóor Manchester United waaye Chelsea ak Nottingham Forest nga xam ne ñoom ñaar nañoo bokk benn bëgg-bëgg foofu la final bi nekk voilà dinañ ci dellusiwaat amaana ci kanam mooy noonu woy leen di topp Sen Sport 221